yeen chiffre fu mu joge waaw chiffre yi joge nañ fu ne way yi ci wa wattu la joge do gakku la joge buñ wax ñom nenañu 15000 personnes waaw fukki jooni ak juroom dal ci kaw gatal ci ay doomu adama genné nañ ko le prix de la mobilisation dal a été gagné moy moy sen bilan réussi ñom dal lool lañ wax moy bilan ba waaw de nga lool gakko ak ñimu andal japp nañu ne tak deri dañu dem ba xamné dañu faible par rapport ak mbolo motax waw te autorité nak nekete don nañ manœuvrer ci souf ngir nit ñi baña yexsi ah bu baña ñew ci ki waw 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 yexsel dañ leen ngatandu waw li ku ma naan yexsel ku feugal yexsel dego lol da jaari jaari ku feugal ki il faut mo ku ma gawla way oh ku ma gawla ay no no dañuy gaw rek mom dafa mëna télé yow quoi day julli subata allo allo amé wa kumba kuy feug nga ne kuy feug ah way bo kuy feug yexel kuy feug yexel merci beaucoup kumba merci sec ak deug da ci c'est parce que dañuy sétane mo ko ko djok waaw dañuy sétane ñak jang ñak jang deegal boy nan amène ay dara xol leen ak ñuma xam min ma jangul né nañu dal dañoo bloqué won pompier ak yenn côté ci port autonome de Dakar ngir ndaga nday buñ mëna yexi ndaysane wa ba paré tak deri dañoo bañoon ñi joggé place de l'obélisque ak ñi nek RTS dajé baña dajé wa kay loolu lañ doon bañ baña dajé loolo tax ñu téla door grenade la crimson yi dalé tassaro gaay jaar ni dalé dess fa am ñu daw la opposition mo metti opposition do metti dëg l'observateur ñëw ak ñi ci opfañ fañ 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 taw ta wa ta ta dem touté res mi dajé ci dëj way heureusement ñi ñi ñëw mo bo fekk na dem fekk na dem muni nga xol alors l'observateur ñëw ak ñi ci ay ndénkané la dafa am ñum togalon di waxtaan ak ñom dénk leen li aha waaw wax na ci waaw néna opposition bi liñ def mënu na ñak dal liñ def mom ma ki wacca ca ko wax ndaysan président de la république deug mon ami mon frère néna mo na ñak waaw néna mënon na ñak parce que buñ leen redélé itinéraire mais dañ ca wara jaar wallahi jaar leen fi waaw waaw opposition bi dal war nañ dal di meutu dal di def yo xamni vraiment day yak deru sénégal image réew mi daf koy ternir wallahi denkané la dégoma dé ay denkané la lamine réew mi quotidien nañu opposition bi dañu raté sen marche bi nak ah bo beugé dég dég dañu def erreur fu reuy té erreur nak bu xassé ba am rek am horreur la kon horreur la horreur la manif raté waaw manif raté la gisoko ni xana ah voilà lu ko raté non voilà lu ko raté ñoom nak raté ah wa réew mi nak or secret bi aussi ñoomit biñ leen waxé dañ monsieur le maire bu leen jaar ne leen dem leen fa lekay yow kay buñu wëlo sen mbolo nañ fa dem rek yoonal nañ ko rek dem leen waaw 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 secret dañ ko doon baña yombalal waji aussi wa liñ nane ya ko téré neex ndaysan deug gakku dal ak ñoñam wa gakko ki ñoñam dal liñ nane guerre des sœurs mondial guerre des sœurs mondial sama rak ci pam cheikh diallo ma ngoy nuyu guerre des sœurs mondial deug lool deug lool enquête yene ka ñew ak ñun ci global risque global risque ñom nak bu doon ay sandi katu pétaw lañ ni salbe ndom dañ nan liñ gissal réew mi doxna wa global risque waaw neena réew mi amna pétrole amna gaz té tam bayer de fonds yi wolu nañu kon zéro risque zéro risque kon la global risque wax zéro risque gay way zéro baxna dégg lool cheikh bamba dié nak ñew na ci convocation wu Barthélemy Diaz barti nañ ko até alhamis ji di ñew alhamis ndox towal ndem ci yalla ndaga djouf ndaga djouf waaw cheikh bamba dié néna wa yow système bi kañ lay changer ni ni mu démé ni lamine système bi kañ lay changer yow dal bo faré ci ñom yaay bañ dégg lo sa bamba nat bo faré ci système bi dal kèn dula def dara wayé nak bës bu yalla dogalé nga génn ci système ba tay nga dé kèn lañ top bart bart te ñu ko won oké ana ñen ñoko génné bu jot ko génné ana ñu ko génné ana ñu ko bind ci liste député ana ñu ko def député ana ñu ko bi doon tag ana ñu ko jappalé ñoo ñoko bëgg atté tay ndax bokkatul ci ñom ba ngay sandi xeer bart da libre bart né lima def man dama cey contact mom mom waw parce que néna bu défendre won bopam heure fi mu jëm paré na ca paré na ca kon waw kay way motax nak Tierno Bokum député bind lettre Barthélemy Diaz ci libération né ko bart
virgule non la biné lettre ana lettre ba bact une si longue lettre ok way nako bact virgule merci beaucoup ñi nga xamné ñom ño le togal ni tay nan dañ lay tuuma virgule ak ñi nga xamné tamit manam ñom ño ne pat pataral nopi silence inquiétant nel virgule virgule ok way ño ñe ño fi nekkon dan la tagal sé juroom ñaari mam point final ba virgule point point d'exclamation ah à la ligue de goma de wala ñu de point final demal point fofu la kay yamal defal point point wa kay way demal à la ligue ñu dem à la ligue voilà mu doli ca mu doli ca ne gis nga ñi nga xamni tay ñom ñolay tumal day sa lumière torse ba bañuy xex arbitraire kumba am day kumba amul day ko xex deug ya len doon ñital ya xous jall ken jappale wala a tiano nak bu ci yok dal defal point rek mom jazz de goma de waaw batay sa lettre parti dañ ko doon utiliser contante ci mom nak ñamaram mo yoron torse bi ñit mbolo mi top ci ginaaw ci ginaaw de goma de motax mu ne ko ya xous jall ken jallale wu jallale wu la de nga lolu jazz ya tierno sa lettre baxna tierno sa lettre baxna wa ki do ana ana wa casamance ah ali nga indale neex na de xey neex parfum bi day neex na studio yi un a jari anta sar jako ba ken la la ku lo deful ministre dal nañ la bay délégation kasse ah anta waaw waaw le temps moy yene ka ñew ak ñin ti am détournement dé lañ ko jappé fanti non destination privilégiée la dé sen fruit sen société waaw ak touba fruit douane bi jam na len baramu touma dé ñom dé waaw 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 mi ngi ni dé sen fruit dé sen fruit waaw dé amadou ba nak mom néna président Macky Sall ginaaw ba tang ci le temps moy ba légui ci le temps moy ba légui bi Macky Sall ñewé ak légui juroomi jinn ci ay milliards dugugum ci caisse réew amadou waay réew mi nak mo bëri wax ciowlé sakaf waaw nena mel mel ye bari dañ ba dañu mel ku lek waxu oh pire wuyma maki dajé wat na ak sëram da té moy moko wax entre guillemets ay dañ jongu ah ba fa waaw ay dañ jongu ba fa dañ jongu ba fa ak amin milliard ok ak xam ah dajé wat nañu ah dom day ñi la ta ñoo yor yor na bu yaa dañ ko min ah dañ ko min nak dañ ko min da ko min da ko min lu ku ma gaw la wax rek mom kay budé 100% la ay da yor xana yu bon ya kay xejna kay ay 20% ay 20 la wa way ñu wom minu xana 80 kay wona jak ki liggey bobu ñun juddo guñ wa ba juddu tay ba yori soxna boy dem leen jangi école bu ubbe tane re jang tay taxawalu tay demal ubbi tay taxawalu 8h leg mu jox ñu nek fi deug le populaire ñew ak ñun ci appartement yi monsieur le maire maire d'état ay chiffre inquiétant 51500 cas avant ak rasoulay 2012 li day xawma li lan la rek jur ray ak jur sal deug suñu lamb ñew ak ñin ti yekini tay lay wax waye li feñ dal mo yekini mi day bay bay lan no day demission day bay lamb tek ngem waaw kay waye deug ni nak deug pap abdou fall lek na lek gi taxawal na modlo ak lak degeer numéro 2 combat la waaw combat la lamb ja taxawna lamb ja taxawna combat la combat la mom ay 75 millions la don laal la don laaj legi mom la don laaj de d'accord nañ ta ah en tout cas djubo nañ kili fay dal dox nañ ci ñom mohammed alek ay lak deuguer ak ay bekay def nañ médiation bi def nañ médiation bi dal carte gi lerr na village 75 millions eh modou est ce que lalu 90 ben tak sa eh journal bi neene est ce que modou lalu 90 wala 80 modou waaw xarañ xarañ lal lal atie avla ah nay mo tiene re avla bu nek en état de grossesse très avancé très avancé malako a terme sax waaw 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 ñoo juroom ñent wër lal na de teus bi lu ñi re eh teus bi tay doyna war baadu lol teus bi amna ñaar fukki ta ñaar magna ay goné fi ci bir kër gi mom ak ñum sukki wa abidjan la xéewon abidjan doomu sénégal la bu fa doon sey amna fay doom di cheikh ben cheikh bi nak nenañ ko ciopet jaay ko jaay malako wax jox ko kenen ñaari jigen la te hôpital bi goor lañ soxla won benen femme am goor ñu ne ko ciopeti jël mom ben cheikham remplacer ko bu fambe gem lo fambe ne ko jigen nga jur jeur cheikh bi ni dem paqueté ko ba mu jek cadeau duggal ci auto fekki pa ñu tok ñu ne len li cadeau la dañ len ko jox am len sarax te yalla jox len pay ibi lemarti mu leer wu toy xep di goor ba nopi de alu ñu ambalé kay mom paqueté non non dit nek di gay fala mo ne yam taba ni xot way dañ yek ci ko ni ko bëgg xam kay nañ deglu radio bu mag man dal teus jaaxal na ah fi de ni dal teus jaaxal acca reprendre len acca acca city reprendre len gaaw acca sa barak ni mu ne
kusuma jaxal la ni radio yi mo connecté mo dama xaar